yéeg bett ko tey moom bett naa la moom tey moom sëriñ bi moom bett naa la na nga def waaye maa ngi nii rek maa ngi la laaj ci suuf ñu ne ma yaa ngi ci kaw man de ci ruq bi rek waaw nekk ci ruq bi mais dama lay laaj sëñ bi Saalum ak fii ban moo Dakar ban moo gën a tàng fi mu ne nii moom Dakar gën a tàng ndax xam nga Saalum day taw waaw bu tawee nag day féex mais Dakar moom métti na lool fi mu ne nii jërëjëf tàngoor bi moom métti na fii torop sëñ bi fii daal nga làqatu ci ruq bi waaw ñun daal ñoo ngi waaw mbokk kii internet yi FGI TV ñu ngi leen di wax ne nag sëñ bi mooy Baye Cissé Mbaye bi ngeen di dégg muy Cissé Mbaye di tuddukati yàlla bu mag a mag a mag si lañ ko gën a xamee di def ci wàllu lasrar yàlla may ko ci macha allah mais kon suñu genre gi rek ko mën a génnee nii ci internet bi parce que fulaalu ko daal faydaalu ko parce que moom day préféré nekk ci roxam di ñaanal nit ñi yàlla nit ñi di gis résultat yooyu moom man am na lu ma si leer que day toog occupé boo xam ne nii sax du bëgg a jël téléphone waa sëñ bi nag xam nga lu tax ma bett la pour nga dimbala ñu ngir yàlla rek dañ la ko ñaan ci barke Baay mi nga gëm ñu ñaan la ko nga waxal ñu ci côté ku bëgg a falu xëccoo waaw ci wàllu maire yeeg nguur ak bëgg a jël tamit benn entreprise doon fa directeur société wala dara moo tax mën naa la laaj question boobu waaw loolu de mu wax dëgg yàlla bëri nañ ci ay yoon te it macha allah yàlla dimbale nañu boole ñoog ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñaanal nañ leen ci ay yoon yu fal ay député ki ministre ki lépp bëri na macha allah waaw am na ci nag boo xam ne yoon boo xam ne ëlf biyoot lay àndal ëlf biyoot waaw xam nga ëlf biyoot mën nga cee taal nit ci alal mën nga cee taal nit ci nguur lan mooy alfu biyoot xawaati nii waaw ñu xool alfu biyoot bi sëñ bi alfu biyoot lii mooy alfu biyoot maanaam xawaatim la boo xam ne junne kër lay def ak ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett mais sëñ bi lii liggéey bi métti na de torop lii ñaata fan lay doon non man lii benn fan laa koy liggéey benn fan waaw benn fan laa koy liggéey waaye nag métti lool parce que dafay jël sa temps xam nga man kurus laa gëm kurus kat laa kurus rek laay def mais lii dafay jël sa temps waaw loolu daal moo ci xaw a métti waaye lii dinañ ci fal nit dinañ ci taal nit ci alal waaye tamit maanaam ku bëgg kawe ci entreprise wala yu demee noonu dañ la koy jox mais ministre yi yooyu noonu moom am nañu moom ñu la ciy seet ci man loolu xam naa si dara waaw loolu de yàlla dogal na ko nag loolu moom yàlla dogal na ko am na ci ñoo xam ne daal am na ñoo xam ne nag moom du ma leen dégg lu dul remaniement jege si wut moom déet waay waaw waaye nag waaw yàlla boole na ma ak ñoom ci kattanu yàlla ñu jëflanteeg ñoom waaw ci kattanu yàlla ñu ci bëri ci yàlla dimbal na ci sant yàlla nag bu baax macha allah waaye am na ci ñuñ taalee alpha biot am na ci ñoo xamante ne ni këx yàlla dañ leen taalee lan mooy këx yàlla mooy rawxaanu allah da nga koy wirde ci kurus wala da nga koy am na yoonu kurus waaye am na yoon woo xam ne tamit kurus la ànd ak ay bagage waaw mais sëñ bi kaaraange gi moom ndomba kaaraange gi moom waaw mi ngi toj dëkk bi de ndomba kaaraange mi ngi toj dëkk bi de waaw boobu moom la ñuy wax am saytu waaw moo nekk nii am saytu bi waaw bii sax dafa xaw a bii moom waaw bii moom parce que yi ngi si yor du taxaw waaw ndax bii dégg naa boo ko liggéey da nga koy suur ci armel ñaata fan ñaari fan lañ koy suul ci armel wala ñetti fan boo ko yàkkamtee ba yàkkamte ko ñetti fan waaye garas kii boo ko xasee am jaratul ngay ut fenn kaaraange ku la liggéey faatu doo dugg kaso doo dugg prison doo accidenté dafa bëri lu muy def dëgg la mais ku nekk bitim réew nag soxla kayit affaire yi jafe ko torop say mbir xat torop ñu defal ko ay ñaan yu gaaw bu fekkee bu ñemee poosam waaw moom damay wax mu leer waaw bu ñemee poosam ñu
indi luñ ko mën a dugalee xalwa parce que xalwa nag yombut waaw bu ñemee poosam ñu duggal ko xalwa ci kàttanu yàlla kay di defee jël incha allah mais sëñ bi bu fa nekkee tamit te amam demeewul noonu tam bëgg kayitam génn nag ban pexe la mën a def bu boobaa nag waaw kóllëre rek ci lay mën a teg ñun bañuñ kóllëre waaye nag dañoo bëgg kuy sàmm kóllëre waaw ñaanal la mën nga def sarax yi boo defee sarax yi boo nangoo génne sarax yi nangoo génne li ñuy lekk bu parce que boo duggee xalwa doo lekk li nit ñi di lekk doo lekk lu am diw doo lekk lu am bakkan loolu kon maanaam dafay xaw a doy waar waaw boo nangoo jël en charge loolu day ak sa sarax yi ñu duggal la xalwa bu affaire yi bu bal ba tàkkee nga def li nga war a def mais sëñ bi xam nga sama nit ñi lan moo leen jaaxal seeti loxo bi ngay def ñu photo la WhatsApp seet bi ngay seet WhatsApp nga xam ne nit da lay photo mais droitam nga wax ko ba kooku day waaru wax ko li si nekk loolu nu mu fa demee noonu waaw xam nga nag maanaam doomu aadama moom li yàlla def ci moom dafa bëri am na ñoo xam ne sa kar kanam rek lañuy xool rek jarul sax loxo am na ñoo xam ne sa loxo bi la ñuy xool loxo lu nekk ngi ci loxo dañ ciy sax faj da nga koy téye nii sa xol di métti am na fenn fooy laal di ko maase xol bi daal di sedd waaw loxo lu nekk ngi ci doomu aadama la yàlla bind ci ay mbir yoo xam ne nii yàlla rek moo ko xam waaw waaye loxo boo ko xoolee war nga cee xam lu bëri ci doomu aadama man de suma boo tàllalee sa loxo nii rek xam naa lu bëri ci mais sëñ bi man damay gis nga lu ñuy wax kiraamatul ay ni sëriñ si di toog di si nappaate di si naxaate te damay gis yow sa doom yi sax loolu dañ koy fowee loolu damay gis sa doom yi di ko fowee waaw te bu ma la waxee nga ne ma gis nga lii mooy fowum gone loolu nu mu fa demee noonu di maanaam des fois ma gis la ngay mocc nit muy saxaar wala nga changé ndox mi wala nga jël meew kon yi gars yi di def yooyu mu tàkk waaw yooyu damay gis booy su ma la waxee nga ne ma yii nii booy yi ñoo ci toll waaw nan nga gisee sëriñ si arnaque nit ñi yéen ñu dëkk Saalum ma xam ne ñaankat yu bëri dañ lay jël ci suuf nga leen di jox ay mbóot waaw ñun gëmuñ loolu maanaam nag am na ñoo xam ne dañ koy def bu ñu amee client oo ñu ci suuf ñaan looñu loolu bëri na waaw waaye nag ñun loolu gëmuñ ko duñ ko def kiraamatul ay ni ñun gëmuñ loolu xam nga lu ñu gëm yàlla ak lii dañoo teg ci yoon wa nag lii la laaj donc di kurus di tudd yàlla di ko tudd ba jege ko ba doon ko sax waaw yàlla da nga koy tudd ba jóg fi moom mu ne fi bu boobaa loo bëgg loo ñaan rek moom loo teew doo ñaan sax bu boobaa da ngay amal ñun loolu lañ gëm parce que ci yoon woowu lañ ñu teg waaw moo tax kiraamatul ay ni moom dañ koy bàyyee xale yi rek gone yi lañ koy bàyyee waaye ñun moom xaqiiqa lañ gëm dëgg waaw te dañoo am dëgg nag macha allah waaw sëñ bi nit ku am jafe-jafe yaramam daal ñu def ko ay liggéey yu doy waar bu ñëwee benn fan la liggéey kuñ xeex liggéey la benn fan kese la lañ koy dindi galas waaw loolu maanaam juróom-ñaari xay am na lu muy àndal bu ñu la ko joxee nga sangoo bu dee xawaatim lañ la def day toj bu dee ay reen la bu dee sunguf bu dee dañ ko gas suuf bu dee dañ ko sëf bu dee dañ ko sànni ci géej lépp incha allah ci kàttanu yàlla dafay dee ci yaram ba set wecc nga am jàmm loolu kay amul ma dem te ñu léegi ku bëgg nga ubbi ko nag muy jàng wala mu bëgg a def examen wala daal mu bëgg a jàng ji bitim réew ak yooyu noonu ñaan yooyu noonu ndax ak jaaro bi tamit ñamal ñu ci waaw xam nga jaaro moom dafa bëri ay façon jaaro li ma jot ci façon dafa bëri lool boo xam ne dafay ubbi foqet sax am nañ ko foqet maanaam sëñ bi luy foqet maanaam ngay dem ci nit mu war laa jox dara mu wóor la ne kii boo demee du la jox dara am na jaaro boo xamante ne nii ci kàttanu yàlla boo ko amee boo ñëwee foqet lay doon da nga koy jël par force jox ma lay doon mu jox la ci kàttanu yàlla waaw loolu mi ngi fi loolu yooyu bagage yooyu ñu ngi fi sëriñ bi waaw li ngay wax ci kuy jàng moom kii sa ci baax liñ gëm laay wax pour buy def examen yooyu tax ñu lay laaj kiis moo ci baax boo amee kiis kay loo jàng mokkal ko jàng nag moom mokkal rek
am na kiis boo xam ne bopp xar bu góor lañ koy defee alxames nga koy togg ba set di àjjuma ñëpp lekk ci képp ku ci lekk xel mi day mel ni océan Atlantique. même boo amul xar bi mun nga dem ay seeraas yooyu dem jënd ji bopp bi dem bopp xar ñëw waaw dëgg la togg ko alxames toggee ko saafara bi insha allahu taala alxames ba set àjjuma ngeen lekk ko xale yi yëpp lekk ci ñëpp am xel ci kàttanu yàlla waaw sëñ bi ñu ngi jégg waaw sëñ bi mais ku la bëgg a jot nag nu muy def waaw mu woo ma sama numéro rek 77 306 42 96 wala 77 445 09 46 mais numéro WhatsApp bi laa soxla nga xam ne fa ngay seetee loxo bi ndax gars yi 77 306 42 96 mooy suma numéro principal waxaat ko sëñ bi 77 306 42 96 ñu ngi lay wax sëñ bi mbokk internet yu FGI TV ñu ngi dalaloon Baye Cissé Mbaye ñu gën koo xam si Cissé Mbaye di zikkarkat di tuddukat yi yàlla bu mag a mag jaar ak ay ñoo xam ne nii tàggat na leen ku ci mel ni Aïda bu Baye jaar ci ay loxoom ñu lay laaj sëñ bi looy tàggatoo di sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp di sàkku ci ñaan ñëpp loolu daal la ñuy tàggatoo di wax jërëjëf Cheikh Ibrahima Niass